الشيخ آدم سين واخنا كل لي نين لو تك كوكا خام تي نيت نا نوبي والي كور من لا دول تيان ولا تكتم شهاده ومن يكتمها فانه اعصم قلبه كون نا دغلو شيخ ابراهيم بار وا تي نيت جات مو سيدي تي نيت لي كو نه بلا موي يكتي بن كادو دي گرم نيت di geureum kenn ku ki ne goor ak digeel nak ak ndaw ila geureum dina sant lu amul app che adama sen ñung koy jox wacc wayam di ko ci sant du ko geureum wax na fi wax do xamanteni ngeur na lool ci degg bi Yeah.
bude yenenti yalla yalla maynako ay doom doon ko waye lolou fepde won ni ku bax mu bax ku bax ku bax rek la wajju waye amna benen wal benn yenenti ku tumbi yenenti yalla lu am lu ñoom seen doom ay yeppal lañ te seen bay am yenenti yalla la gëreum gëreum na maré di gëreum fu dem da nord bi
lolu suko waxe ken jitu ci adama sen sa kaddu gi deg na ko di deeram tamit mareni diko tek ci loxo bajjanam bi aja ngay dumbiya waye bu weso lolu nak dana geureum tamit yaayam bu waxe yaayam yak ki ci jitu moy aja banna kamara mi tok da koy geureum ak aja ndey tan ak ñu top ci seen ginnaw wax deug yalla amu seen fay ndax olof neena tecc mu liw bu neexé kat ndey yété ci bag la kon mu ngi leen sante leen geureum di ñaanal bu ba di kon ñu ko waxé di ñaanal baccanu bopam aja ngay dundu ya koku nak wolere la won ci aladi oman cisé té conseiller am la won ndax aya ndey dumbu ya wax na ci saldi aladi oman cisé dal na dawal auto ba biro fagg tok waxtan ak mom lolou ko def ci sa bop du lo ko jaral di gërëm rap papa mi de len sante ndax olof neena Amin.